salaamaaleykum nuyu waa groupe bi waaw histoire bi boole maam Cheikh Anta Mbacke di rakk Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu ak Blaise Diagne ab sénégalais la woon boo xam ne ndawal tubaab bi la woon fii ci Sénégal ci deuxième guerre mondiale bi astafurlah ci première guerre mondiale bi bokkoon na ci ñim yebaloon ci Afrique rawatina ci Sénégal ngir ñu wut ci ay soldats yu noir yóbbu leen ngir jàppale France ndax booba yëfi métti woon na ci ñoom. nekkoon na maire bu Dakar ci tubaab bi la doon liggéey nekkoon na député français yaakaar naa moo ko njëkk a doon suma jumut boo xam ne ab africain nga mu nekk député français donc li waral damay gàttal ci xamle bopp rek donc li waraloon problème diggante maam Cheikh Anta Mbacke radiyallahu anhu ak Blaise Diagne dafa amoon ay élections yu fi amoon le 22 avril 1928 xam naa kon ay élections législatives lay doon rek li ñu tuddee assemblée nationale des départements ndax boobu ba tey France moo ñu yilif waaye bépp suuf sum yilif ña fa dëkk di ay nit ñu ñuul te nekkal ka fa dañuy jongante ci ay élections ku fa jiitu rek bu boobaa yow yaa ko fay teewal wala ku fa jiitu rek yow yaay teewal réew moomu ci assemblée nationale bu France. donc élection yi amoon le 22 avril 1928 dafa amoon ñaari candidat ku ñu tudde Blaise Diagne ak Ngalandou Diouf donc élection yi agsi te Ngalandou Diouf amul lum campagne daal di ñëw ci maam Cheikh Anta daal ne ko dama bëggoon nga lebal ma wala ba nga may ma xaalis ma campagne ndax damaa war a dajeek Blaise Diagne ci élection yi awuma xaalis dan maa déclaré faillite loolu 1928 la woon fekk na nag maam Cheikh Anta fobu ak juróom-ñetti fukki nit ba jëm Màkkatal Mukarrama ngir aji mu ne ko fii nii damaa fobu ba pare daal am ñu mu ko boole ci taalibe yi daal ne ko ba àggee diw ak diw neen yëkkati xaalis jox la nga def sa politique. léegi nag financement boobu nga xam ne nag maam Cheikh Anta defaloon na ko Ngalandou Diouf mi war a jàkkaaroog Blaise Diagne loolu la Blaise Diagne mere maam Cheikh Anta ngir financé gi mu financé campagne Ngalandou Diouf waaye nag mu def pexe moom Blaise Diagne ngir teg loxo maam Cheikh Anta waaye fekk na boobu mu départ mi ñu defee télégramme fekk na lii suufu France mooy AOF fekk na mu daal koy génn donc mënu ko arrêté mais teewul ba mu demee ca aj ga ci 1928 yeex naa ak siwaat ndax maam Cheikh Anta jaar na France mooy ca rawatina ca Marseille Blaise Diagne def na ay pexe ba seen tukki mi sax ngir ñu ñëwaat xaw naa yeex teewut mu daal di ñëw élection yi tamit am na 22 avril 1928 waaye Ngalandou Diouf moom moo gagné Ngalandou Diouf moom moo amoon 5175 voix Blaise Diagne laa bëgg wax boobu maa juum Blaise Diagne moo gagné moo amoon 5175 voix Ngalandou Diouf am 4396 voix donc élection yi Ngalandou Diouf da koo perte mais teewut tamit Ngalandou Diouf bi Blaise Diagne faatoo ci 34 bi daat nay doon député français diggante 1934 ba 1941 même Ngalandou Diouf moom nekkoon na maire bu Rufisque moom mooy deuxième député boo xam ne ni ca France ab jullit nga ginnaaw ku ñu tuddee Philippe Grinière ab français loo xam ne ab jullit la woon moom moo ñi ko nekk député français musulman après kii moo ci topp nu mu tëddee Ngalandou Diouf moo ci topp ndax Blaise Diagne dañ wax ne dafa tubbi Blaise Diagne dafa am ci histoire ñoo xam ne dafa tubbi génn ci l'islam dem ci formation yooyu noonu xanaa jëriñu ci jaar donc mën nga ne problème mi loolu dong la woon mooy alal joo xam ne maam Cheikh Anta daal na koy financé Ngalandou Diouf ngir mu jàkkaarloo Blaise Diagne ci élection yi léegi bi loolu amee nag ba maam Cheikh Anta dem màkk ba ñibbisi ñoo ngi ci 1929 mu daal di ñibbisi bi mu ñibbisee Blaise Diagne bëgg na koo jàpp waaye amu fu mu jaar muy toog di xaar ngir maam Cheikh Anta def benn erreur mu mën ko ci jàpp ñumte bi nga xam ne maam Cheikh Anta def na ko ci saahir mooy dafa génn suufu Sénégal dem ba Gàmbi doon seeti commandant cercle Gàmbi bi ndax moo nekkoon boo ñëwee Gàmbi ma may la suuf te maam Cheikh Anta dana woon comme Sëriñ Tuubaa nekkatut ci kaw jamono du ma dëkkati Sénégal may génn commandant cercle bu Gàmbi ne ko boo ñëwee dinaa la may suuf nga dëkk fi léegi nag ba muy dem danoo xëy rek daal di woo ku ñu tudde Alaaji Modou Ndiaye Diop mi moom la maam Cheikh Anta àndaloon ba muy dem Gabon
ba mu àggee Gabon sëñ bi dana maam Cheikh Anta looy dugg dinañ ki laaj xalaat Modou Ndiaye Diop mi bu ko defee lu mu la wax yow nga wax ko ngeen waxtaan ci bu ngeen déggoo baax na bu fekkee déggoo nag yow maam Cheikh yow Cheikh Anta Cheikh Anta la ko daan wane ko yow Cheikh Anta na nga bàyyi sa xalaat te fekk ji Modou Ndiaye Diop alaaji Modou Ndiaye Diop mi ne damaa toog benn bis rek ñu woo ma ñëw fekk oto yi gaar yu bëri ñu ne ma sëñ bi lay woo maam Cheikh Anta nee na ma ñëw fekk maam Cheikh Anta oto ma nga nekk ca kanam ma laaj ko lu xew mu ne ma maa ngi dem Gambie te ñëw alaaji Modou Ndiaye Diop ne ko ndax am nga ci ay këyit autorisation këyit ndax boo bëggee jugee ci suufu Sénégal bëgg dem ci suufu Gambie te Sénégal France moo ko colonisé Gambie anglais yi ñoo ko colonisé faaw nga am autorisation ngir mën a génn maam Cheikh Anta jëru ko bàyyi loolu wax rek nga laaj ci nga saako ci ak leeral maa ngi dem te ñëw mu mel ni kon ñuumte loolu la def ginnaaw bi ko Serigne Touba digalee ne ko na nga diisoog alaaji Modou Ndiaye Diop te bu seen xalaat di woroo bàyyil sa xalaat te nga topp xalaatam mu mel ni tey loolu rëcc na ko bi mu génnee Sénégal nag dem Gambie ba ñëw Blaise Diagne daal di am occasion daal koy jël daal koy yóbbu génn ko réew mi bi mu ko jàpp fële ca boo demee am na dëkk bu tudd Gaawaan Mbàkke këram mi ngi nekkoon diggante Gaawaan Mbàkke ak école soxna Xëri Penda Fall ci diggante boobu fa la kër maam Cheikh Anta nekk mu julee jee pare toog ci sijaara gi la gendarme yi jaar ci ginnaaw kër gi daal di dindi sàkke di am kon àndal ab Sénégal la jëru ñuy tudd turam daal di jël maam Cheikh Anta coppe daal di yóbbu biñ ko jëlee foofu Gaawaan yóbbu ñu ngi ko yóbbu Jurbel bi xibaar bi tasaaroo ci guddi gi ñu dem wax ko Serigne Modou Mamoun mooy taawam ban xëy suba ñu dem Jurbel fekk nañu yóbbu ko Saint-Louis Ndar ngir daal koy àtte ban koy àtte nag ñaari xalaat lañ joxe mooy dañ ko yóbbu Madagascar xam nga ne ndox moo ko wër île la benn waay daal ne kii li des ak dundam fukki at lay tollool te nam ko waxee noonu la demee yaramam maam Cheikh Anta lay wax ne yaramam nunguwut ak tàngaay nañ ko yóbbu Mali ji jël maam Cheikh Anta yóbbu ko Mali rawatina gox bu tudd Ségou foofu lañ ko yóbbu foofu sax amoon na fa soxna su tudd Fatimata Ginjala tuubloo na fa ay doomu aadama taawam sax di sëy Mamoun amoon na fa turandoo ñu ko daan tuddee Mamoun Baxayox donc foofu la dem ca Mali wala ba foofu lañ ko yóbbu ca Mali ba mu demee ca Mali nag daa joxe ndigal ay taalibeem ne ni ngeen ma indil daa di woon ne ko bàyyi laay géy nag ma indi sama reer ca Mali te ndawal lay doon bàyyi laay géey moomu weeru jot daan yónnee 500,000 ca Mali ca jamono jooja ku ñu tuddee Modou Ndiaye Diop daan yónnee 300,000 ca Mali Alaaji Fati Touré bu Medina Touré Serigne Ibrahima Dia bokkoon ci taalibe ñu ko daan tuddee maam Seran Fallou maam Cheikh Anta ak Ibrahima Thiam ak Modou Ndiaye Dogal ak Góora Baaxum taalibe yu mag yëpp daan nañ jël xaalis bu bëri jële ko Sénégal di ko yóbbu Mali ba Blaise Diagne daal ne na arrêté suñu moytuwul xaalis Sénégal bi dana dem Gambie dana dem Mali bu ko defee loolu la fa nekk ab diir ci exil boo xam ne ni exilé nañ ko foofa am nañu ne sax daan nañ ko jéem a toroxal di ko jéem a buntu xataal xam naa yooyu jëruñ ci jaar bi loolu amee 1929 Serigne Fallou daal di sañ ci Medina booba ma nga nekk ca Colobane ca Ndar maanaam ca Ndar sax ca Saalum ndax booba bawal yi dañ leen a tere ñu génn bawal dem di seeti maam Cheikh Anta Serigne Fallou nag jóge bawal dem Medina booba daat fay tabax këram fekk na ko jiite woon gox boobu moom moo ko jox ndigal ñu teg ca benn at 1930 mu daat koy jox kii mu jox ko ab kii waaye mu tëti mu jox ko autorisation Serigne Fallou jugee Kaolack jër saxaar dem Mali daal di seeti maam Cheikh Anta ba mu àggee bisub gàmm la nee na ala man alayya xasida Serigne Touba boobu moom la Serigne Fallou daal di gàmm bisub gàmm la ak suñu daal di gàmm booba ko nekkoon bëkk néegu maam Cheikh Anta mooy ku ñu tuddee Baye Cheikh Thiam ban xëyee loola nu tuddee Blaise Diagne ñu naan daa feebar rek feebarut li si Moussa Ka naan ñii naan wopp na ñii naan wopput ñii naan dañuy politique sax ndax boobu Blaise Diagne ak mujjam dafa xaw a doy waar léegi journal boobu noonu maam Cheikh Anta xëy bis daal ne jënd leen ma journal bi boobu mooy Paris Dakar ndax dégg naa waaw daa am tur mu ko tudd woon saay-saay bi waaye dégg naa saay-saay bi da cee nekk ñu jël photo bi
mu daggalu ko daal di koy coupé daal di génne photo Blaise Diagne daal di wax Baye Cheikh Thiam ne ko taalal ma ko nga yëkkati ko ca kaw te saxaar si bu ma jublu boo ko Baye Cheikh Thiam taalee ba pare fekk na boobu mi ngi sëgg di am na muy jàng ba mu jàngee ba pare nag mu ne ko moxoñ ko mu moxoñ mu ne ko saani ko ci géej gi mu saani ko mu ne ko laaya ji Moussa labaloon Firawna moom la jàngal Blaise Diagne moom daa jàngal Blaise Diagne daal ñettaat lan ca teg wala ñeentaat mu daal di faatu ak ci anam boobu ñu faatu jëruñ ci ñëw donc gàmm googu ba Sëñ Fallu ñëwee gàmmuñ ba mu am ñetti fan la woolu maam Cheikh Anta daana ko damaa ñëw ngir jël si la ndax yaa fekk ji woon Serigne Touba ca Gabon man maa la fekk si fii ci Mali ne ko kenn du fi nekkal Serigne Touba di nekk ci ay jafe-jafe daana ko nag bu at mi dellusee mu fekk la fii lu waa Mbàkke raxasoo man maa koy naan donc ba mu ko waxee loolu laata at mi dellusi ci 1900 nangam ya daal nay mujj daal di 1934 am ñu ne 35 la daal di ñibbi donc kon foofu Mali mën nga def na fa ñeenti at jàpp juróomi at ci diggante 1929 jàpp 1934 am ñu ne 1935 bu ko defee mu daal di ñibbisi bu ko defee nag yëfe daal di jeex ci diggante moom ak Blaise Diagne maam si ànd nag wéy na dundaat ba 31 décembre 1940 maanaam bi mu ñibbisee ñeenti at rek la dundaat daal fi bàyyi ko Blaise Diagne moom moo njëkk a génn àdduna Blaise Diagne mi ngi génn àdduna 34 ci feebar lan wax ne la feebar ñu am ñu wax ne sax biñ ko indi feebar daa fekk mu faatu waaye daal ci feebar la faatoo ñu indi ko Sénégal wax na ne biñ ko indee tamit kilifa diine yi nekkoon ci Sénégal kenn bëggul ñu jéñ ko ci goxam ndax dana wax ne moom ab jullit la woon am ñu wax seen nu tuddi daa changé turam waaye tudd woon Blaise Diagne am ñu ne Ngalaay la tuddoon xamoo saaru tur yi demee noonu daal di changé turam daal di génn ci lislaam nekk ci beneen diine ay franc-maçon yooyu noonu la nga doon tuumaal donc bi mu ñëwee kilifa yu diine yu bëri ci Sénégal nungul ñu suul ko fee ñu ko suul noonu ci corniche bi ci Dakar foofu noonu nekkul woon armeel maanaam ni mu nekkee ci arab yi nekk bi nga ko fay suul nekkul woon armeel yi moom moo màgg ba duggaale ko mais dañ ko beroon ndax dégg naa yóbbu nañ ko Yoof ak yeneen gox ci Sénégal waaye nanguwul ñu suul ko fa moo taxoon ci jamono joojo ñu jëndal ko foofu noonu benn espace ci corniche bi daal ko fay denc donc armée li moom moo avancé ba lekkaale ko waaye dañ koo beroon donc loolu moo doxoon ci diggante Ngalandou Diouf ak Blaise Diagne waaye diggante Blaise Diagne ak maam Cheikh Anta di histoire boo xam ne tamit yéeme na lool radiyallahu anhu